أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في الأرض حليفا وأمرنا بعبادته وتعاون على البر والتقوى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله الذي أدى الأمانة خير أداء وبلغ رسالة أحسن تبليغ، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, réew mi ak bitim réew mi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi tabaraka wa taala suñu kàddu mu fekk leen ci jàmm ak salaam. fas yéene ñëwaat comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci seen bii di Rayadou Qadiriya Baghbad TV. tey nag mbokki jullit yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bu am solo, mu nekk tomb boo xam ne ni Sayxuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani taxawoo woon na ko ci jamono, doon na ko dox ci jamono, doon na ko wax ci jamono, ci mbooleem képp koo xam ne ni suñu borom takkal na la ndomba tànk ca Bagdad. mu nekk lu ñépp war a bàyyi xel, lu ñu war a roy, ndax Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wa kaana Cheikh Abdul Qadir yasda'u bil haqqi wa la yaxaf fillah lawmata laa'im wa yunkaru ala man yuwalli zulma. Sayxuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bi nga xamee ne nekk na ci Bagdad, mu nekkan jamono bu doy waar, waaye jamono bi nga xamee ne ki la toog di jàngalee ñu ñépp wuyu si ko, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani di jël nit ñi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqima, waaye tamit di wax ak ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi, mi président wala mi ministre, premier ministre wala mi ministre intérieur ak comme ci man di nekk. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani boo nekkul ci yoon mu wax la ne nekkoo ci yoon, ndax bari na lu ñu mën a jàngate ci loolu. xoolal fi nga xam ne foofu la jaar ak Muqtafa li amrillah, ki nga xam ne moo nekkoon président bi ci booba jamono, tombe jamono Cheikh Abdul Qadir Jeylaani dafa neme woon ki nga xam ne moo di Yahya ibnu Saïd, ñi gën koo am ci ibnu Masaïd. moom nag wa kaana mashhuurun bi sulmi, moom ibnu Masahim bi nga xam ne président bi moo ko fal, mu daan def lu ko neex ci population bi, di leen tooñ lu ko neex def ci ñoom, ba tooñam googu siiw na ci Bagdad, ñépp di ko naqar. bi nga xamee ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani jot na ko xibaar bi mu ëgsi ci moom, dafa woolu Muqtafa, moom mi nga xam ne mooy président bi fal Masahim, da ko wóolu ba ñëw mu ne ko, yow Muqtafa, walayta ala al muslimina aflana zalimin, fal nga ci kaw jullit ñi, jiital nga ci kaw jullit ñi ki dàqatoon ci ñoom, mu leen di def lu ko neex te amul benn yërmaane li ñuy def ci ñoom. waaye yow mii ko fal nag di kilifa, maa jawaabuka addan inda rabbil alamin,
arhamar rahimin. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani na ko yow président bi yow ci sa bopp ëllëg yawmal qiyaam ana lan ngay wax sa borom boo jàkkaarloo ak moom maa jawaabu ko oddan inda rabbil alamin. boo jàkkaarloo sa borom ëllëg yawmal qiyaam loo koy wax. yërëmal nit ñi yow mi nga xam ne suñu borom dafa jël pouvoir teg ko sa kaw, jël doole jël teg ko sa kaw. dala wax nga liggéey waaye waxu la ngay not nit ñi. yërëmal nit ñi bi mu waxee loolu Muxtafa ci waxtu wi sens la jooy jooy yi metti. fataada al xalifa wa bakka wa asala qaadi ibnu masain fi waxtihi. jooy jooy yi metti xam ne li ko Sayxuna Seex Abdul Qaadir Jeylaani mi wax dëggu bu wér mu jooy jooy yi metti metti metti. ca waxtu wa sens la dindi ki nga xam ne moo di ministre intérieur wala mi premier ministre ak kum ci man di nekk nga xam ne qaadi yi moo doon dogal. dindi ko ca waxtu ba ca sens moom ibnu masahi ñu dindi ko. bi ko Muxtafa dindee daal di fal ki nga xam ne mooy mustanjid. jël mustanjid nommé ko poste boobu. mustanjid moom bi ñu ko nommé xalaqa ala Seex Abdul Qaadir Jeylaani mu daal di nag ñëw jébbalu ci Seex Abdul Qaadir Jeylaani. waaye nag suñu Seexuna si Abdul Qaadir Jeylaani ni muy waxee président yi ministre yi ñëpp di leen teg ci yoon daawul soxlaa tamit alalu état. ku ko mës a indil alal état mu delloo la ko moom si Abdul Qaadir Jeylaani. ndax mustanjid mi dafa ñëw benn jour nag ginnaaw bi mu nekkee ministre intérieur wala premier ministre topp ci président bi ñëw nag di siyaar si Seex Abdul Qaadir Jeylaani. jële nañ ci Udar ibnu Abdullah ibnu Yahya mu wax ne an ba ana abi moom waajuram moo ko wax na ko ñun ku naa bi madrasati Seexul Abdul Qaadir Jeylaani dañoo nekkan bis ci université Seex Abdul Qaadir Jeylaani fi Seex Abdul Qaadir Jeylaani toog di jàngale fi Seex Abdul Qaadir Jeylaani toogal nasaraan yow yahuud yi ñëw di tuub ci moom. biñ fa toogee fa daala alayhi xalifa mustanjid moomu nga xam ne moom lañu nome bi ñu wàccee masaahin dugg si ci Seex Abdul Qaadir Jeylaani daal di koy siyaar. fastardahu wa wadaa bayna yadayhi asrata akiyaas mu nuyu ko jàmmanteeg moom jël fukki takki xaalis jox ko Seex Abdul Qaadir Jeylaani. bi mu yëkkatee fukki takki xaalis jox ko Seex Abdul Qaadir Jeylaani Seex Abdul Qaadir Jeylaani ne ko fa aba an yaqbala Seex Abdul Qaadir Jeylaani bañ koo jël. Seex Abdul Qaadir Jeylaani ne ko laa xaajata lii fiiha aw ma ci benn soxla liñ ma jox du lu ma ittewoo. bi mu ko waxee lool mustanjid fa alaa alayhi qawlu mu yëkkati ay baat bu doon ci suñu wax waaye dañ naan mu yëkkati baat di ko baab yëkkati ay baat ay kàddoom di ko baab ngir Seex Abdul Qaadir Jeylaani jël li nga xam ne moo di xaalis boobu. Seex Abdul Qaadir Jeylaani bañ na ko aw ma ci soxla donte étudiants yi donte élèves yi donte ndongo yi ñu ngi ci Seex Abdul Qaadir Jeylaani waaye xam na li mu leen di dundale xam ne fi mu ko waree jëlee moom Seex Abdul Qaadir Jeylaani na ko liñ ma jox soxlaawu ma ko aw ma ci benn solo yittewoo moo ko tamit. Seex Abdul Qaadir Jeylaani na ko fa a'aza minha kiisan bi yaminihi wa kiisan bi yasaarihi wa asarahuma bi yadihi fa saala damma. Seex Abdul Qaadir Jeylaani na ko jox ma ci ñaari takk mu jox ko ci ñaari takk mu jël benn takk bi jàpp ci loxo di jooram benn bi ci loxo càmmoñam gauche droite bu ci nekk mu tee ci benn takk xaalis. loxoom yooyu mu tee takk xaalis mu bës takku xaalis yi li mu ko bësee deret ji wadd. allahu akbar fa saala damma deret ji wadd. xaalis boobu bi ko Seex Abdul Qaadir Jeylaani bësee xaalis bi dafa nekk deret ji wadd ci suuf.
allahu akbar. fa qaala lahu si Abdul Jeylaani na ko moom wax Mustanjid na ko yaa abal masfar ama tasta'i tanqus dima annaas tuqaabilini biha. yow Mustanjid ndax danga ma bëgg a nàndale dereti nit ñi, mooy alali nit ñi, alali état, alali population bi, ndax danga ma ko bëgg a jox. allahu akbar. na ko ndax danga ma bëgg a jox alali état bi, lii nit ñi ñoo ko liggéey, yaag nit ñi yéen a ko bokk, du sa salaire. allahu akbar. xoolal loolu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, xoolal loolu ci jamono jooju fukki takki xaalis mu ne ko aw ma ci aajo, jël ñaari takki xaalis bii ci loxo gauche bii ci loxo droite, bu ci nekk mu bës ko dara ji wadd. mu ne ko ndax yow dangaa bëgg ama tastaa yi taqus dima annaas, ndax danga maa bëgg a nàndale alali nit ñi. ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani xool liñ mën a jàngati ci loolu. na ko soxlawuma lii alali état bi la, alali nit ñi ñépp ñoo ko bokk, kon nit li muy joxe rek, bu bëggee maye rek, bu bëggee finance rek, na finance ci li nga xam ne moom moo di lu ko lew, loo xam ne ni ëllëg yow ma xiyaam bu taxawee ci kanamam borom bi du ci am benn problème. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani na ko lawla hurmatu itzaluka bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la taraktu damma yajri ila manzilik. bu doon toon ak li nga jokk ci sama maam yonent yàlla Muhammad, dinaa wàcc deret bii nii jóge ci takk xaalis yi nii roogalaat di dem ba ci sa kër. kon nit ñi li ñuy def fuñ ñu fal fu ne ñu war a liggéeyal réew mi buñ ko caaxaane, nañu góorgóorlu suñ kemtulaay kàttan ngir ëllëg buñ fi jógee loolu nekk histoire boo xam ne nii bu ñëpp war a jàngate la, waaye pas di fitnaalante wala di lekk alali population bi. ku ko def yaa ngi def musiba. xoolal Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, xoolal li liñ ci mën a jàngate bari na trop, waaye tamit lii moo ko war ndax borom xam-xam yi ñooy fi représenté yonent bi, rawatina ki nga xam ne sa wàllu kër yaay mooy Seydina Muhammad, sa wàllu kër waajur wu góor di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. taxawaay bi yonent bi doon wax naan al ulama umana rusuli, borom xam-xam yi ñoom ñoo fi représenté, ñoo fi nekkal, ñoo fi ndawal yonent yi, ñoom ñoo fi nekkal yonent yi. ci kañ nag, ci ban anam? maalam yu xalitu sultaana, fekk jaxasoo ñoo buuri àddina yi, fekk jaxasoo ñoo buuri àddina yi, nga xam ne seen bëgg-bëgg yépp àddina la, li feesal seen biir. nee na bu fekkee ne nag ñoom jaxasoo ñoo buuru àddina yi de, ñoom ñoo fi représenté yonent yi, ñoo leen fi wuutu. maalam yu xalitu sultaana, bu fekkee ne jaxasoo ñoo buuri àddina ci mbiru àddina, ci loo xam ne suñu borom da ko tere. bu fekkee ne jaxasoo ñoo ak ñoom foofu, wayu daaxilu dunya, te dugg ñu ci mbiru àddina yi ba nga xam ne fépp foo xam ne nii bu naa mbirum àddina dañ ko cay limaale, buñ ko ca limaale moom borom xam-xam ni rek génn na ci cadre bi nga xam ne al ulama umana rusul. yonent bi ne fa isa xaalatu sultaan wa daaxali dunya faqad xaali rasul. allahu akbar. mu ne bu fekkee ne nag ñoom dugg nañ ci mbiru àddina bi di def lépp li wàllu àddina, takkook niti àddina yi, mooy nañu yonent bi, faqad xaanu rusula, ñoom dem war nañu yonente yi, ndax seen place di foofu. buñ fa place nañ teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqima bu fekkee duggante nag mbir buri àddina yi,
duggante seen ak duggante ci ñoom li leen di jariñ mooy ñu génne leen ci mbiru àddina yi teg leen ci yoonu siraatal mustaqima def leen ni comme ni Cheikh Abdou Khadre Jeylaane defan Muxtafa ni mu ko orienté woon ndax ñu xam ne suñu borom bim ñu wàccee ci kaw suuf si wàccee ñu fi ñuy tuur deret wala di noonoo déedéet dañu fay wàcce ñi jaamu ko wa taawuna alal birri wa taqwa dimbalante ci ragal yàlla rek yërëmante ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa ci suratul baqara dama bim ne malaaka yi dama bëgg a wàcc ay mbindeef yoo xam ne ni ñoo may représenté ñoo may nekkal ci kaw suuf si kon defe naa ne suñu borom bu la tànnee ba noppi boole ci ñi nga xam ne mbindeef da nga xam ne dalaa teral wàcce la ci kaw suuf bul doyade sa bopp ba mujj nekk ci ñi nga xam ne ñoo gën a suufee asfala saafiliin li la war mooy nga jaamu borom bi tabaraka wa taala ba noppi liggéey travailler lieu bi nga nekk gox bi nga nekk réew mi nga nekk ëllëg ñu ngay exemple ci ñoom waaye pas di non wala teg say plan ngir occuper lépp jamais mënta nekk boo ko defee rek yaa ngi def masiba kon li war moo ñu jaamu yàlla te liggéey te yërëmante loolu moo tax ñu wàcc fi te kon fi fal ci état loolu moo tax ñu teg la fi bañ a bokk ci ñi nga xam ne yufsidu fiihaa dañuy yàq suuf si wa yasfiku dimaa di tuur deret amul benn solo amul benn njëriñ amul benn mucc gu rafet sukuraat jar naa suuraale te mujj gu ñaaw tamit jar na xalaat di ñaan suñu borom bu musal la ci te say jëf dana la yóbbe loola kon yàlla na suñu borom defal ñu suñu jëf yëpp di jëf yu baax ci barki yonent Yàlla Muhammad lii génn suñu gémmañ ak lépp lu ñuy mën di jëf ci suñuy cër ndax kat ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne yonent bi dafay wax ne ñooy way sell ñi tuuba lil muxlisiin sell de gañ texe de ñeel na ñi nga xam ne dañoo sell yàlla nañu bokk ci ñu sell ndax ñu texe ñooñu ñooy ñan nag ci suuf ci population yi ñooñu ñooy ñan ci président yi ñooñu ñooy ñan ci njiit yi ñooñu ñooy ñan ci nit ñi ulaika ñooñu gaay boo leen bëggee xam masaabihul huda ñooy làmpi njubi ñooy ñi nga xam ne ñooy leeral société bi ñooy leeral nit ñi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqima lépp loo xam ne ni di leen del lor ñu leen tey sore leen di leen orienté di leen jàppale di leen yërëm ulaika masaabihul huda ñooñu ñooy njut ñi nga xam ne fuñ leen jiite fu ne duñ ko réccu ndax dañ leen di xàllal